كيرو كارب موي غامي اك سينغال بن دو مون حاج يالا نمو ريف يالا نمو ديف لا نمو سي لوخو مو ген لا بو ويخ دوك مون ديبي ديليكسيون بي بوم ترافي غامي لو بو نيو غاني نيو ما تو Sénégal, l'Unisie d'Apple. Il y a parlé du Nord et aussi président de la République, Macky Sall. Il y a aussi qui est divin, il y a aussi population, il y a aussi d'Apple. Quand ce l'on voit les hommes, il y a un meilleur bien ou un film, les gens de l'Apple. Donc, moi, il y a un peu. Il y a un petit moment, on a gagné l'élection, service bopam moma telephone solicité bo ngi ko reiss ma ci wax karo be ci dim lo la wata nga gis momu am tariko ak nu jappé yépp ak soxla lu dalé wala am tay halat ne haram ma telephone yi solicité ko émo ci lo wa ñaan missionnaire mo mo na top ci top bo wi jamma na do rek dal ñaan yu do ñaan nak ah ñu del wat fi del na bu gam ne ñaan bi nangu na alhamdullah rabbil alamin ni sante ya rasul rew na la ko ñu ko gis yaakaar bu mag lay am si man door naa ko bay bu ma nekk président Gambie nekk na surprise mag si nit yëpp nga ko nguur si nekk béyam nga am ko doo yor waaw taal kër bu ko wax mooy kër doo la ko yàlla mu wax yàlla nag bi ñu doon ni mu jiitu sa bi kon boo xam ne yàlla mu wax kërëm loolu nag mu yokk encouragement mu jox ma taw yi mu yokk ma ko loolu daal ma ne su ma toogee foog ma jël waa ngay dox si bu dukkaan dafa dukkaan tam ñu ñëw di dox si loolu nag mu ñaan ni li ngay réew nekk ci loolu mu ñaan nag lu nekk mu ko si li ngay réew nag loolu nag mu ñaanal mu tenn bi mun a yomba liggéey bi mun a yomba su loxo liggéey bi fa barke fii président mooy liggéey bu ma universale loo rek sa fi bu mun a liggéey nag foog nga am nga defal foog nga am nga xam ne ngay ñaan bu nga exist loo barke néegi di néegi bu nga xam ne suñu yaakaar dafa rey foofu ñu yokk ñu ñaan ñu mën a liggéey suñu bëgg suñu yëgéer nag daal bu baax a baax mu xam ne gis nañu gisuñu ñu moom suñu ñu ko nafat ñëw tal yëpp fii nag daanaka si télé bi ñun nañ ñu toog ñëpp ne ñëpp ñu xamee borom daal nekk na koo xam ne sa yu rek ko wax suy def programme dañ ko si baax te loolu moo côté kon ñu ngi wane suñu contrat bi di nuyu yëpp moo ne mu nga xam ne si téléphone lañ bokk moo ne mu nga xam ne ñoo ko seetlu moo ne mu nga xam ne Sénégal la nekk loolu ko su président bi lépp ak si rendement ci Sénégal ñu ngi yëpp ñu ñëpp di gërëm. Thank you.